garab yu bon yi moom danger yu ñuy indi bari na biñ ci gën a ràññee te mu gën ma ci tiital mooy insuffisance rénale bii nga xam ne mu ngi ne xas ci dëkk bi nga xam ne boo demee hôpital Matlaboul Fawzeyni bi nga xam ne fa la ñuy defee dialyse ci liste d'attente bi ma nga xam ne ñi nga xam ne ñu ngi xaar ñu war leen dialyser ñu ngi toll ci 300 personnes donc loolu ku mu tiitalul man tiital na ma te bari na nag loo xamante ne ni garab yu bon yi ñoo koy waral ndax ci naka am na faux médicaments yoo xam ne dañuy ànd ak ay impureté te ku nekk xam na ne garab boo ko naanee ci sa yaram ñaari cër ñoo cay gën a lot ndax ñaari cër yooyu ñoo koy liggéey ba mu def la mu war a def bu defee la mu war a def ñaari cër yooyu ñoo ko fay génne muy foie bi maanaam res bi ak roño yi res bi mooy def li ñuy wax métabolisation pour garab bi ñu mën koo jëfandikoo ak ñu mën koo gi roño bi mooy li nga xamante ni mooy segg garab gi ci yaram bi daat koy sànni ci saw bi mu mën a génn léegi nag impureté toxique yooyu nga xam ne ñoo nekk ci garab gi dañuy agresser res bi dañuy agresser rein yi donc c'est pas un simple hasard que taux de prévalence d'insuffisance rénale bi am Touba am fi waaw parce que gis nañ ne ci réew mi moo fii ngay gis ay marché boo xamante ne ni ay boutique yu rangaloo yu bëree bëri ubbi fa di jaay ay garab te garab yooyu kenn mënu la wax lan mooy qualité bi. loolu la ñuy wax ñetti téeméeri dépôt waaye mën na sax am ne ëpp na ko parce que amul benn étude officielle boo xamante ne ñun daal xayma bi ñu mujjoon def tolloon na ci 2 téeméer léegi nag comme ñoom chaque jour ñu ngi ubbi ñu ngi déplacé ñu ngi mën na sax am ëpp na ko waaye nag ñun suñu kàddu suñu mën-mën fu mu yem foofu rek lañ koy mën a yemale. collectif bi ak syndicat bi yëpp. seen pouvoir maanaam seen kattan fi mu yem mooy dénoncer mais ñu ngi def leneen ñu ngi capacité maanaam ñu ngi waxtaan ak force de défense yi pour ñu gën a xam métier bi gën a xam tey jii bu ñu jàkkaarloo garab wala keesu garab lan mu la war a àndal lan moo ci war a nekk garab fan la war a jóge fan la war a dem carton colis bu ñu gis ndax war na dugg fii waru fee dugg loolu lépp ñu ngi koy def pour ñu gën a xam parce que tey jii ñoom ñoo nekk sur le terrain di xeex bu ñu leen xamalee xëy na dina yokk mbir mi. ñu ngi waxtaan ak aussi kilifa réew mi parce que dem nañu ba si chef de l'État ñu waxtaan ak moom te ñu ngi ñaan tamit sëñ Mountakha yàlla na ko yàlla may wér yàlla may ko gudd fan yàlla bàyyi ko fi mu mbir mi problème bi ñu waxtaan seeg moom mu tegu ci noppam ba mën a jël décision yi mu war a jël parce que gis nañu effort yi muy def yëpp ci réew mi ci dëkk bi même dialyse bi day jël alalam jëkk ci def. kooku nag buñ nekk lii buñ ko defee dina wàññi problème de santé yi am yaakaar nañ dina si jël ay décision yu wóor am na aussi leneen lu ñu bëgg def mooy même yéen ñi nga xam ne yéen ngi def liggéey bu rafet di waa presse ñu gën leen capacité ngeen gën xam problème bi fu mu toll pour mën a jouer aussi seen rôle comme il se doit pour que vraiment lii di garab yu bon yi nga xam ne mi ngi lëmbee Touba dépôt yi nga xam ne moo fi nekk te waruñu fi nekk ñu jóge fi pour que population bi fi yeewoo mën a am garab yu wóor mën a jëfandikoo ko dans les meilleures conditions. ci wàllu yoon am na ay textes ñun nag jàpp nañ ne textes yi mën naa gën a dur mën naa gën a sévère waaye liñ fi amandi rek bu fekkonte ne ñu ngi ko doon jëfandikoo dina wàññi lu bari ndax doomu aadama moom bu fekkente ne da nga koy daan ci poosam rek bu yàggee mu bàyyi la nga koy tere ndax textes yi ñu fi am ku ñu jàpp ngay def. exercice boo xamante ni illégal ci pharmacie maanaam ku jàpp ne yaa ngi jaay garab wala yaa ngi transporté wala yaa ngi trafiqué ay garab te waruloo ko def yoon daf lay daan ay amende donc amende boobu mën naa dem ba ci buñ lay doog a jàpp ba ci 480 000 suñ la ca jàppaatee mën na tuxu ba ci 2 millions 400 ak ñu tëj la ci juróom benn weeri kaso man jàpp naa ne loolu rek suñ ko doon appliqué lu baree bari dina saafaraw te coow li du bari